salaamaaleykum daleen a jàmm ci 221 Dakar tey mbir mu doy waar la ñuy waxtaanee les sécurités a franchi un nouveau cap ba si bërëb yu gën a sacré benn jàkka la ñu ciblé ce n'est pas un simple vandalisme ab sàcc bu ñu programmé la te lépp moo ngi xewee si benn guddi jàkka bi nag dajji leen kees yi fa nekk te it yóbbaale na ni lépp loo xamante ne objet de valeur la lu gën a yéeme si mbir mi mu di alxuraan yi sax bàyyiwuñu ko fa nañu dem seetaani vidéo bi mais balaa loolu ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi ngeen partagé ko sur ce mën nañ dem. waaw comme ni mu leen waxee rek kees yaa ngi nii gis nga da koo daj nga kànnaar yi lañ ko doon kànnaaree da koo daj mi ngi nii li nekkoon ci kees bi yëpp la jël mi ngi nii kees bi dafa vite nekkoon ci kii bi yëpp lañ jël. dina baax nag ñun ñëpp ñu am ci taxawaay quoi ñun jeunesse rek ñëpp ñu am ci taxawaay gën a jàppaat ci affaire yi quoi. xoolal feer bi fii la jaar yi waaye fii ci suuf. waaw kees bi yow nga jël ak wala beneen kees. daa mel ni ci biir ah ak biir. kii day sol gant. beneen kees bi moo nekk nii quoi. ñaari kees yi la quoi. da koo dóor bi mu dugg pour mën a dëngal affaire xaalis bi mën a génn quoi bii nii. waaw bi kànnaar bee rëy moo tax mënu ko woon daaj léegi nag daa dóor kii bi mu dugg mu mën a kii dëngal affaire bi xaalis bi mën a génn. yàlla way yàlla du weer rek. amiin. ana kaa ak téere yi. ak kaamil waaw yi newoon fi yëpp ak kaamil yi mu jël. fii la jël kaamil yi. kaamil yëpp la jël. waaw yëpp la yóbbu. yëpp yi nekkoon yëpp da ngay jaay. da koy jaay waat rek. ak bëri tamit ak même bi nekk. kay du kenn parce que bu doon kenn du mën a jël bagage yi yëpp. kii groupe lañ. gisoo. kii groupe la. non yi groupe la. bu ñu nekkul ñaar ñett nekkul kenn. jóg ba ci jumaa nii di sàcc nii bàyyi gars yi ragalatuñu yàlla de. di ku dul judit sax waroo ko def ak yàlla. ngeen gis tamit ñu fay jaay kaamil mu leer na li kaamil boo xam ne si jàkk la wala jëm kala jéem leen ko informé ñu nii ñu xam kan la parce que du ñàkk bu ko jëlee du ko denc da koy dem di jaay. comme niñ ko gisandoowee mbir mi ni la demee affaire bi nag doonoon du yéeme trop bërëb bu mel ni jàkka nit du si dugg amul leen lu mu fay def loolu sàcc fa lépp loo xamante ne objet de valeur de yóbbaale aussi mille kaamil te ku su fa sàccee kan la ko wóolu mën a jaay loolu nag yéeme na waaye nañ dem xool bu baax affaire yi nu mu demee ñu xool aussi yan disposition la ñu mën a def pour éviter genre situation yi bi si njëkk mooy jàkka yi ay lieu de rassemblement la ay dizaines voire des centaines de personnes dañ fay daje tous les jours donc day baax moo am ay caméras de surveillance yu mun a filmer aller et venir parce que loolu noonu lu essentiel la beneen bi si topp mooy jàkka yi dafa soxla ñu sécuriser ko parce que léegi nit ñi léegi jommatuñu yenn yi dem dugg si jàkka di sàcc loolu nekkatul problème si na lu yàggul dara amoon nañ benn cas bu mel nii benn jàkk boo xamante ne gars yi dañ ko vandaliser du ko jël lépp loo xamante ne mooy valeur ventilateur ak ñoom seen daal di jël géewu te loolu nag lu mat a dénoncé la te it war naa pousser lii di communauté yi gérer jàkka yi ñu gën a mën a vigilant ci seeni dispositifs de sécurité il faut absolument renforcer sécurité ce sont les lieux de culte yi vidéo bi nag il arrive à son terme ñoo ngi leen di laaj seen xalaat à travers les commentaires ngeen wax ñu lan ngeen xalaat ci genre situation yi nii mën ngeen like vidéo bi tamit ngeen partager ko loolu daf ñuy soutenir bu baax a baax si ce ñu ngi wante wa beneen sur 221 Dakar